Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee waaw Khaly jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee Khaly ak koor gi ci alpha omega lay xewee yaa ngi am jàmm ça va neen def maa fi cher ça va neen def naka liggéey bi maa fi cher nga waaw bëri bii boo ci nekkee il faut ngay lakk ay nasaraan waaw c'est alpha et oméga mais père affaire bi jàpp na la rek de waaw mi ngi nii la mujjee def père waaw mais lii la nii nag lii ci pour kii la kii maanaam boo ko yoree di garder sàcc du fi mën a ñëw moom mu dem feneen sàcc mooy gën mu ñëw fii sàcc bu ñëw taxaw boo dof loo ba am gaa laaj ba taxaw loo jël doo dem déet waay ci père dañ ma ko jox ceeb day ma ko jox waaw dëgg la ana kii ba ngi waaw yéegal si biir yow moom kër gi kenn du la wax salaamaaleykum na ngeen def ma fille chère ma fille chère na ngeen def ça va directeur ça va médecin nga non du ma médecin maay nettoyé fii da ngeen nettoyé étudiant la étudiant la xanaa seen coow yee tax nga ñëw fii cooli moo tax ak ñu jóge si kaw daanu bu ma fa naree fekk ma ñëw di nettoyé yaakaar naa ni waaw liggéeyal nga bàyyi wax ji moom moo daanu la wax wala dafa am ku non dafa am fu daanu woon foofu nga ñëw si fii di gardien moo tax nga sol lii waaw man maay nettoyé fii ma fille Chia neen def ça va alhamdulilah waay ma fille Chia yi na ngeen def Ndoye waaw ma fille Chia bi am kii bi utal ma fu ma toog non fii ngay toog yow ba dinaa barada kaas soxla barada kaas waaw ñëwal toog alhamdulilah lépp fii la lay fekk may ma sase ndox ma léemu waaw na nga def ma fille Chia naa def Fatim demal Fatima demal xoolal ko sase ndox kaay toog nii góor wax ko may gardien bi waaw moom mooy gardien bi suñu gan bu bees bi waaw moom ma fille Chia moom ni muy doxee c'est góor gi la ilaha illallah place boobu ngay toog waaw nag may ma ndox man léemu déet waay waaw léegi may ma ndox sa ndox maa ngi noonu amul xoolal laajal ma fiche ay si biir ma fiche ay du ñàkk ñu yor ndox na ngeen def ma fiche ay waaw yow kii yow yaa noon université yow la toogal waa pontemir yi nga sol pontemir yi ba pontemir yi doo ma ko waaw man maa fi jow bis ni ki tey di garde bërëb bi si kaw ak si suuf di garde koñ bi di garde gox bi ci baatin ak zahir waaw ak si suuf waaw bismillah xaaral ma léemu xaaral moytul ay kii Ndoye ponte miir yi mu sol nii moytu ko
la dëdd aflalu la dëdd aflalu la dëdd aflalu la dëdd aflalu kër tey ni la dëdd aflalu la dëdd aflalu la dëdd aflalu la dëdd aflalu la dëdd af lëf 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 déet waay bés ni ki tey kii nan lay ñaan ngay nettoyer ku baax ki del moytul wàccil noonu boo da ngay jënd si biir nga jëm dugal waaw man maay gardien bi moo tax fompalal say dàll waaw man maay g kii fompal dàll yi del fomp seeni dàll fompaleen seeni dàll bés ni ki tey góor gi waaw mais yooyu bokku si de le client est roi maanaam client bi del dox ci ay bëgg-bëggam ba keraa mu fiy génne mais bul ko énervé wala ngay wax lu tax di si ñëwaat quoi dégg baax na kay jërëjëf Ndoye baax na jërëjëf baax na nga góorgóorlu boo soxlaa bras ak kaas yëpp moo ngi fii dégg nga baax na waaw ok jakarta bi na wàññi son jakarta bi wàññi leen son jakarta bi loolu yi def pip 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 nañu ko wàññi désormais gardien am na fii bés ni ki tey alpha et oméga ak fi nga xamante ne moom mooy ija baja yooyu yëpp maay nekk gardien bi bés ni ko tey waaw man maay garder fii bés ni ko tey am leen jàmm rek Baye Fall yi waaw ku ma wax ma ñëpp xoolal rek kenn du ma wax kay waaw kii kon ak yow déet bu ma wan ginnaaw moytul kii yow sa tari wow na di boo ma wane ginnaaw da ngay mën ni ko ma wan kanam mais là mes fichiers kii doy na waar ma fichier ma fichier lan la wisul la wala fisiduri jox ma ci wisul bi wala nga xelal ma fisiduri kii ma fichier jox ma fisiduri xam nga baax saka mooy lakk yàpp saka waaw na nga def jeune homme ça va moo ñuy garder xam nga kii ça va bien ça va fi ngay liggéey c'est da xanaa da ngay def sage-femme non moom du sage-femme de moom mooy kii si moo ne si dibiteri mooy lakk mooy lakk yàpp wi ak kii ginaar yi noo tudd lakk yi kii saka la tudd waaw saka la tudd saka la tudd ko lokkal ba du xamle sa wax bi dafa da ngay yaa ngi si kawam kon mooy lakk kaay taxawal yéen kii defa ko fi sax journée bu mat ngeen ne fi waj du dul jeex dajaloo fii liggéeyu leen bu client ñëwee fekk leen fi lan ngeen di wax dellul fi nga nekkoon fan nga nekkoon yéegal si kaw Fadim am na ñu ne si kaw yéegal si kaw góor gi waaw moytul cooy ak wax ju bëri ji ci place bi fii man duma ko nangu sax doo ko nangu nga dajale ay xale yu ndaw fii ku ma ci nar non prochaine fois lii bu mu amati de waaw ku ma ci nar a indilati ay wax ma jéeri ko mu jóge fii ci batin non mais Fatim lii ëpp naa. lii kay mu ngi tuuru. may wax paa bi ñëw sol ngantam grand boubam li ma si gën a métti jël suñu logo def si kii est-ce que xam nga ne dina jël suñu place. noonu la bëgg. dina jël place su gardien jël place su nettoyage yéen ñii di servi nag waxatuma seen wax. waaye boo ngeen teel a jël seen i matukaay Fatim. mais ma kanam de. waaw baax na. nii daa ko rombee. may wax mu naan ma fille ça va loolu pour lan. ma ne man ma gën kaa dee dama ko teel a waaxu. ñëw ne ko man étudiant la mais faalewu ma gardien. waaw ma ne ko étudiant la mais faalewu ma gardien. ii mu ne ma kon étudiant nga ma ne ko oui étudiant la bii booy bi jugee si kaw tëb si laa daw génne université bi. balaa ñu ñuy rey foofu ma daw ñëw man maa ko wax loolu. pare paa bi moo teewu yow gardien nga def grand boobu. def grand boobu def ko petit. si kuy garder kese. man pour man moom dafa ñëw pour indi ak njabootam pour reer si nakate day garder. mais nag foog ñu waxaat patron ndax lii ma su fi am man yàgguma fi mais lii maa ngi ko fii soo ngaa gis gardien bu sol grand boobu. mu teg ma bët ne man yow lii ngay liggéey ma ne ko mais étudiant la am naa droit liggéey nii. waaye loolu neexul de. lu neex. naa muy tur ay ndox yooyu kii bari. kon gis nga loolu dafa mystique gis nga lii mu yor noonu gis nga lii mu yor si loxo bi xam nga lan la. loolu. nunxurunku gaynde. nunxurunku gaynde moom la ëwlu téye ko noonu
kii buñ sàgganul ñun ñëpp dinañu génn fii te man pareeguma pour génn fii gis nga xet gi may xeeñcu fii moo ma gënal fuus lacrymogène yi may xeeñcu université dootuma dellu université di xeeñcu ay lacrymogène booy boo nag ñu teel a jël suñu matukaay gis nga bale gii ak nettoyage bi si laa nar a deewee nag man nag yow laa yërëm maa ngi ci suuf balaa kii di ñëw dafa saytaane ana kii ndey jóg ci suuf fekk ma suuf may man maam tuuti waay wax naa may bëgg a dee mais reeraguñu si kanam heure bi maa ngi soo mais nañ ñu teel a jox ñu reer nag sànq nga ndogu dama rek mais ci kanam ati mu waay yi xapam yi sax parce que li moo dëgg la de ki ma gis nii dafa mystique yow gaajee nga def garaam sa ko bët naan lapaj mel ni ku réer sek dina ko ay ñaan de ba mu ut ay ñaan oustaz bu dama ay ñaan ki ma gis dafa mystique gisi ndox ak këppi ndox ak su ko door a ñëw pare nga paaral rek naan ci alpha omega lay xewee waaw